ahousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin fas yéene ñëw liggéeyal a Seex Ahmad Bamba tey ñaanalaale sëñ Abdourahman sunu borom guddal aw fanam dëgëral taxawaayam te dafal ko mbooleem kilifa diine yépp rawatina sunu jëmmal bopp ji ak mbooleem taalibe yépp rek ak soppe yi. sëriñ bi nee na alhamdu xeeti cant yëpp lillaahi aji yeey la ñeel yàlla, maanaam yàllaa ko yeyoo. àll si yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaalal na maha ibi samay ayib, wakkaana te mu nekk lii di ma ñeel, wa nasara te mu dimbali ma, subhaanahu sorilal naa ko lépp lu yelu ci moom, rabban ngir mu muy buur kariman bu di aji tedd, jaada boobu tabe na liye ñexel ma bi maa ca la nga xam ne xadda xaada woma teena li sugrihi jëm ci ak cantam. dafa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne nee na moo ma baaxee suturaalal ma samay sikk, nekkal ma dimbali ma sunu borom dama nekkal di ma dimbale di ma suturaalal samay sikk. fekk na ñoom nag lañuy tuddee sikk bu doon ci keneen ay baax ak ay ngëneeli ki daraja lay doon. li ñuy wax naan xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiin. mi ngi sant yàlla nee na muy buur bu tedd boo xam ne dama may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant. waxoo moom yàlla allasi mooy ka nga xamee ne jaxala def na xusnal adabi rafetuk teggiin yox fii muy nëbbu jaxaalatan réer ak ñàkk xam, wa xubbuha nasa bi ak bonuk askan. borom bi muy sant ka tagg nee na mooy ki nga xamee ne dafa def teggiin yu mat yu rafet, ku ko amee rek boo xamutit ñu defee ne yaa fi ëpp xam-xam, boo bokkul ci askan wu baax it ñu defee ne ci askan wu baax a baax nga bokk. kon rafeti teggiin day nëbbu ak xamadi ak bokk ci askan wu yemaay. waqasa te mu jagleel alal xel mi ñooñ xam-xam wala aadaabi ak i teggiin bil faw si ci ak texe bis sawaabi ci ak jub wa sawaabi ak yool. yàlla mi dogal nee na moo dogal ku boole xam-xam bu wér ak teggiin texe nga, te yaa ngi ci jub. bu ëllëgee bu la yàlla fayee tiyaaba ja rek sa xol dana gën a sedd. su ma saatu topp dooli teral bislaamin ànd ak dolli wóolu, raaxin guy aji yéeg maanaam guy aji kawe, alal lësi yàlla nekk ca ka nga xam ne irtaxaa yéegoon na alal buraax ci kaw alburaax. sayidina te mooy sunu sang addaaxe ka doon aji woote ilal xalaaqi jëm ci bindaakoon bi mooy yàlla mi sàkk lépp. bi enseigné addaa bi ci ngën jaa rafeti teggiin ya fil axlaaqi ca jukka ya. muhammadin turam moo di muhammad wa alihi ak ñoñom asubaaxi ñi di woy raw wa sahbihi ak ay saxaabaam alxaawiina ñi di woy làq fadalal baax.